Salam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax man maa ngi si jàmm mais nag sunu xaalisoo gisati ngeen ko ki nga xam ne moo di Soda Marème jamono ji jël na yoonu boppam jàkkaarloo ak bàjjanam bi nga xam ne si ne moo ko takk indi ko ci kër gi jamono ji nag ñoom ñaar mënu ñoo neexoo ndax problème bi mooy Soda Marème mi ngi jéem a protéger si ki nga xam ne si ne moo di Njawar bàjjan bi moom xoolul loolu li ko caat mi wax rek lay gëm te caat mi daf ko gëmloo ko ni moom day protéger Njawar te day rek la xaalisu Njawar problème yi am lépp yëg na ko daf koy rek la ci suus or que demewul noonu moom dafa nekk di jël xaalisu Njawar bi di ko bolowee di ko fowee di def nu ko neex léegi nag problème mooy Soda Marème li mu def la war a def ou pas loolu laa bëgg a xam tey ci commentaire yi sama gars yi bëgg xam seen position ci Soda Marème ak bàjjenam ñoom ñaar kan moo nekk ci dëgg képp koo xam ne gis nga ne Soda Marème li mu def la war a def may ma ay cœur rouge ci commentaire yi képp koo gis na nag Soda Marème moom wóorta jéem a lijjanti wóorta gëstu àll borom këram dafa war a toog benn place rek def li ñu ko def loo comme moom dañ ko yanu indi ko fi jox ma ay cœur blanc ci commentaire yi mais jamono ji moom seen diggante dina jaxasoo trop te dina metti ndax Soda Marème intellectuel la jàng na am na ay diplôme tey message yi parfois fi muy ñëwee daf koy fekkee ñëpp xam ngeen ne Njawar moom xamul xaala wala kasiran maa ngi moom a yem jànguñu moo tax gis ngeen ko chaque jour ci ay problème rek lay nekk moom xët la bëgg a fajee ay mbiram ba tax gis ngeen problème bi nga xam ne si ne mi ngi dox ci diggante ak Boury du yomb moom moo nar a poussé Boury ci mu sëy ak ki nga xam ne si moo di banquier bi ndax Boury boo leen xoolee depuis le début moom mi ngi am lu muy sóor ba tax na mu dugg ci relation diggante ak banquier bi donte ne xaritam mi ngi ko koy poussé chaque jour mais moom dafa taxaw resté fi mu resté ndax la bëggut a dugg ci yenn domaines yi bëggul ñu koy gis ci lu ñàkk fayda mais ak ni nga xam ne si noonu la Njawar Jaañ ñu doxalee ak moom à tout moment mën naa dem nekk ak banquier bi ndax jigéen bëggul ku koy harcelé bëggul ku koy wutal ay limites ko xëy si da ngay nekk ak moom bàyyanteeg moom bëgg a taxaw ci boppam mi ne ko fii nga yem waroo dugg fii waroo dem fee loolu jigéen boo ko def yaa ko fippuloo te yaa ko def loolu bëggu doon a def vraiment te ki nga xam si moo di Njawar Jaañ bàyyiwul xel sax ci li mu nekk di def moom fu mu toll nii boppee toj carrément mais nag gis ngeen ki nga xam ne moo di As Jaañ mbaadu dafa nar a nangu ki nga xam ne moo di Matros ci loxoy Amar Jaañ boo leen xoolee jamono ji moom mi ngi yónnee ay kadoom mbaadu li Amar Jaañ di fooyee As Jaañ daf ko bëgg a dëggal tamit jamono ji daal doy na waar seen diggante ñoom ñaar moom mais nag xale bi néexu te bañ te asit li muy dund këram ak wax ji ñànk wax ji kanam Matros dafa jar a bàyyi xel wax na fa benn message bu am solo donte ne nag am mën nañ ko bañ a jàppe message bu baax jàppe ko borom xel bu naqari mais li mu wax lu nekk ci moom lu dëggu la ci moom li muy dund këram la fa wax te bëgg na di am lii ci biir këram message boobu nag mën naa poussé ki nga xam ne moo di As Jaañ moom jéem a dugg ci Matros jéem ko takk soxna ngir am jàmm ci biir këram ngir mën a dund bànneex mën a dund bonheur bi nga xam ne si bëgg na koo dund ci biir këram te it am naa ci yaakaar bu leen xefee ñoom ñaar fa lañ nar a mujj ki nga xam ne moo di As nar naa dugg ci deuxième femme ndax mënut a ñàkk ndax jamono ji li Omar Jaañ di dund ci kër gi pour mu réglé wu pour mu soppeeku il faut que As Jaañ am deuxième femme pour man moom mënut a ñàkk voilà képp gis loolu nag maa ngi lay xaaj ci commentaire yi nga wax ma ko ak kër ruusi na sakkan mais daal jàpp naa ne moom As Jaañ dafa jot pour mu wut deuxième femme ngir këram mën a teg ci ko mais nag sama gars yi Ibou Laye ngi kalaate de Ibou Laye borom bon exhibit borom pelante yi mi ngi kalaate parce que jamono ji moom lu mu jël quartier ko kañ la ñu gëm que ni carte du projet da ngay toog Sénégal yu bari ñu toog di la gëmloo que ni ku leen joxoon 10 millions buñ ko dugalee ci naat bi léegi ñu defal la ko 100 millions alors que comprendre wuñ dëgg-dëgg lan mooy carte li nga teg toog xalaat ko ba jàpp ne boo ko defee mu jàpp boo ko defee loolu ngay perte ñiy perte ñëpp ku leen fëggoon ne leen li du jàpp luñ ko gëm heure bu ñuy teg dañuy gëm ne li ñuy teg dañ koy jàpp te bu ñu ko tegee gis na fa ñu mujj mooy dañ koy perte kon li gën a dangereux mooy nga leb xaalis jàmbur di ko suyee expert loolu moom moo gën a con ci kaw suuf boo demee ba mënoo ñàkk suyee sax suyeel sa alali bopp moo dal ki nga xam ne si moo di Ibou Laye alali jàmbur yi mu dajalee naan moto rek kiri jëkk kale lépp dajale ay 5 millions jàmbur 6 millions di jouer di perte te da nga ciy accro problème mi ngi tàmbalee ci di nga njëkkee leb nit benn 1 million suyee ko mu seey nga war a fay kee 1 million bi te yaakaaroo ko fenn fudul ci naar bi nga xam ne ci nga suyee woon 1 million bi mu yàqu yaa ngi imaginer léegi da ngay dem leb keneen 2 millions pour jéem a ñëw suyee ko mu jàpp nga fay kee nga ñëw suyee waat ko jàpp première fois ne xaaral ma suyee waat ko rek bu ko defee man leen a fay ba am lu ma téye bu ko suyee waatee daal di perte affaire bi jeex nga dem bu daal lebaat keneen loolu moo waral Ibou Laye dem ba xuus ci kàmb goo xam ne si mënu cee génne boppam jamono ji moom pelante yi dina takkar naa ci moom te ab sëyam dina yëngu ndax moom daa sëyi rek dañ koo yor kuñ yor nag da ngaa war a régler nit ki bu la yoree war a dugg ci yenn tooxi doona yi sinon ëllëg day mbett ci yow te day waar trop sax mais carrément daal xaalis yooyu mi ñuy jàngal benn leçon pour jeunesse bi yu bàyyi xel suyem carte mi du lu baax amul njëriñ nañ ko bàyyi xel buñ xool Ibou Laye rek muy comédie ñuy ree Ibou Laye li muy jàngale mooy carte baaxul bu ci kenn mos a wékk sa yaakaar kat ci ngay jaar ba nekk riche carte mënoo see jaar ba nekk riche am na ñu nekk ci biir dëkk bi nag ñu leen woowee ay king Saliou king diw am na ci loo xam ne ay caaxaan la dañuy tappale rek li ñu lay wax dara du ci dëgg compte démo la compte yoo xam ne xaalis ba fa nekk du xaalis réel boo mën a jël utilise ko xaalis bu ñu la fay defal rek la boo xëyee da nga ciy mën a jouer di boo perte ñu dugalaate la xaalis mu nekk fa loolu la rek moo tax ñuy nax seen bu bari mais nañ ci def attention
waxuñu bu kenn joué mais ku mënta ñàkk joué na nga joué sa àlli bopp vraiment daal man daal condamné naa moom di jéem a lépp xaalis jàmbur di ko joué ndax bu affaire bi yàqoo rek vraiment problème dikkal la nga nekk ci coono say waaju nekk ci coono te réew mi dafa metti yéenewuñ kenn mu nekk ci yenn coono yi sama gars yi tey foofu laa yemal vidéo bi di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah mais nag bu leen fàtte wax ma ci commentaire yi ki nga xam ne si ne nag moo di Soda Marème ak bàjjinam kan moo nekk ci droit jamono ji ñi ànd ak Soda Marème nañ ma jox cœur rouge yi ñi ànd ak bàjjinam nañ ma jox cœur blanc yi sama gars yi bu leen fàtte like vidéo bu baax a baax kontaan naa ci like yi man ak yéen a far jaa ngeen jëf beneen yoon incha allah